La
Faal
ca kaw Cheikh Ibra Fall amul morom sakkoon na ma ñu rëy ca moom Fall ku la góor ñi dee waaw waaw kenn maam Cheikh Ibra ku la góor ñi dee loxo ya ca kaw leera na benn ko ma ko sow ba lu yàqu naa ku ñu ñoxo ñoxee Fall ku la góor ñi dee ci dada Ndawru Fall lii lépp yow la Fall ku la góor ñi dee day Fall bi la dala Ndar ba ci Dakar ma jàll gana yoonu saxaar Fall ku la góor ñi dee ci dada Ndawru Fall lii lépp yow la ku la góor ñi dee ma Musa Kane mbar ma biray ban naan Dakar Cheikh Ibra ngay laaj ay pexe Fall ku la góor dee ci dada Ndawru Fall lii lépp yow la Fall loxo ya ca kaw Ndar la ko doomi Jaara Mbay leeral na mbokk Jaara tey Fall ku la góor ñi dee ci dada Ndawru Fall lii lépp yow la Fall jaaraama kenn nga waga wasam mag Jaara Mbay moo tax dem na mu bay ba xëbaxee Fall la góor Jaara Fall Ndawru Fall lii lépp yow la Fall ma ne loxo ya ca kaw tiitun jàkkun gunde Fall njaga jaar la góor de keroog te bis ba yow lan fa doy loo ma ne Cheikh Modou Gom tiitun jàkkun gunde Fall njaga jaar la góor de Mam Cheikh Ibra Baay Fall bi la la Mam Cheikh Ibra ku la góor ñi dee ci dada Mam Cheikh Ibra Fall ni la ko yàlla Mam Zera Fall ku la góor ñi dee ci dada Cheikh Ibra Fall loxo ca kaw la dalu ko Cheikh Ibra ku la góor ñi dee ci dada Cheikh Modou Gom wax naa ne Baay Fall nga fu la góor ñi dee ci dada fu la góor ñi dee Cheikh Modou Gom fu la góor ñi dee ci dada loxoy ñu màggal Cheikh Modou Gom fu la góor ñi dee ci dada sunu Baay Modou Gom fu la góor ñi dee ci dada Baay Fall bi fu la góor ñi dee ci dada jaamu Sëriñ Tuuba fu la góor ñi dee ci dada yaay baram la koy baax fu la góor ñi dee ci dada baax na ba noppee fu la góor ñi dee ci dada ñu gëm nanu la fu la góor ñi dee ci dada wolu nanu la fu la góor ñi dee ci dada yaakaar nanu la fu la góor ñi dee ci dada yow la nii safoo fu la góor ñi dee ci dada yow la nii bëggee Cheikh góor yow la nii bëggee fu la góor ñi dee lay la la fu la góor ñi lay la la Baay Modou Gom lay la la Baay Modou Gom lay la la Baay Modou Gom lay la la Cheikh Modou loxo yi lay la la Baay Modou Gom lay la la moom ngay digle lay la la moom ngay digle lay la la Baay Modou Gom lay la la moom ngay doxee lay la la moom ngay doxee lay la la Baay Modou Gom lay la la Baay Modou Gom lay la la Baay Modou Gom lay la la góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la bokkul ci ñi góor Yàlla la bokkul ci ñi góor Yàlla la Modou Gom góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la bokkul ci ñi góor Yàlla la bokkul ci ñi góor Yàlla la Modou Gom góor Yàlla la Baay Modou Gom góor Yàlla la Modou Gom yow Cheikh Bamba Baay fu la góor ñi dee ti tabe Modou Gom yow Cheikh Ibrahima Baay Modou fu la góor ñi dee ti tabe Modou Gom Serigne Saliou Baay Modou fu la góor ñi dee ti tabe Modou Gom yow Cheikh ko sa Baay Modou fu la góor ñi dee ti tabe Cheikh Rafal fu la góor ñi dee ti tabe Rafal fu la góor ñi dee ti tabe fu la góor ñi dee ti tabe Cheikh Rafal ma degen daba ma degen daba Cheikh Rafal ma degen daba ma degen daba Cheikh Rafal ma degen daba ana sa bay Cheikh Moustapha Gueye fu la góor ñi dee loxo ñu màggal Cheikh Moustapha Gueye fu la góor ñi dee
Baye Cheikh Ahmad yi fu la góor ñi def Baye Cheikh Moustapha Walo fu la góor ñi def borom Touba waay fu la góor ñi def waay fu la góor ñi def yaay waayu Bamba fu la góor ñi def waayu Cheikh Abdou Salam Moustapha waayu Cheikh Abdou Salam Moustapha waayu Cheikh Abdou Salam Modou Gom waayu Sëñ Saliou Cheikh Modou Gom waayu Sëñ Saliou yaa mata waayo fu la góor ñi def ñun waayo nanu la fu la góor ndax yow da ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam Baye Modou Gom ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam waaye Baye Sall ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam waaye Baye Sall ku la waayo am ndam sopp Cheikh ma paate si la magal Cheikh ma paate si la la Baye góor ñi faal kenn nga la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mam Salam kamal nga fal kamal loo Baye Modou Gom kamal nga xaw ma loo fal gudd loo ay diwaan ngay tara la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Modou Mam Salam la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah borom leeri la ilaha illallah ni ko sari ba Serigne Saliou Mbacké yàlla suñu jokk ay leeram Serigne Saliou Mbacké yàlla suñu jokk ay leeram ko tax ci barkeem yàlla suñu jokk leeram suñu bàyyi fàttali ak Serigne Moutar ak Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fekk loolu tëdd góor Serigne Abdou Fall yàlla na fekk loolu tëdd góor Cheikh Mamadou Gom jaam Serigne Touba yàlla na fekk loolu tëdd góor Cheikh Mamadou Gom jaam Serigne Touba yàlla na fekk loolu tëdd góor Cheikh Mamadou Gom jaam Serigne Touba yàlla na fekk loolu tëdd góor ak borom bu jëpp ak julli yi barke si Ibrahima Fall dafa jëgul baax mboolem suñu jëw yi dañu ànd ak ñoom liggéey bi mbaax nga borom leer borom noorul xadim Saliou Mbacké baax ku sopp Serigne Modou Gom ne ni borom baax mooy borom leer borom noorul xadim màggal Cheikh Modou Gom màggal leen Baye Modou Gom ni du kenn yow dañu na ngay maam Cheikh Modou tey man jiin laa jiinum góor manu daan jiine Rasulu Baye Fall Serigne Koso tey man jiin laa jiinum góor sunum jiin yaa koy yayoo yow rek la nu gëm Cheikh Modou yow la am tey ma njiin la jiinum góor ñun sunum njiin yaa ko yayoo jóg leen màggal Cheikh Modou Gom ku ko def ku defar jóg leen taxaw te sikkar tey ma njiin la jiinum góor sunum njiin yaa ko yayoo ñëpp jóg aw te yàlla zikru laay bu dee diwaan bi yéen danga baax a baax a baax bay baaxale Cheikh Modou Mam Salam yaquloo di ni Rasul
te yàlla danu doon faal war ko baax ndeke baay Moodu yawa ku sopp na sama Xadija fi ñing loxo ca kaw ibnu maam salaam danu doon war ko baax ndeke Cheikh Moodu yawa bay fal defal ni sa loxo ca kaw magal Cheikh Moodu gam danu doon war ko baax ndeke booba yawa te yàlla danu doon war ko baax ndeke baay Moodu yawa jàmbaari Sëriñ Saaliw borom xel kom jaaga Sëriñ Saaliw woy borom buur mooy yàlla jaam ñi mooma yaa dunu Xaadim Rasuul yirib bi ci Mbàkke Sëriñ Saaliw woy borom baax dégum jaam ñi yawa Sëriñ Saaliw te yàlla lii du neen faal yàlla du doon neen faal ci sore bay faal du nu dëpp faal du nu daw du nu delloo ci gannaaw dem leen yaanu moom Cheikh Moodu du nu dëpp nun de du nu day du nu delloo ci gannaaw laatu moom loolu te yàlla yaanu moom yilif noo bu la soob nga jënoo yéeri yaa ga baax a baax bay Sëriñ Xaadim yaanu moom yilif noo bu la soob nga jënoo bayu Sëriñ Saaliw gom bayu jileg laat yaanu moom yilif noo bu la soob nga jënoo jëndeeri maa ngay maam Cheikh Moodu yaanu moom yilif noo bu la soob nga jënoo te yàlla xayru diine yawa xayru naasi yawa sayyidul alamin Mustafa nga bayti laay Mamadu di rasul sallallahu Fatima nabi inna imamul mursalin Mamadu di rasul sallallahu te yàlla jëf ndigal faal daw tere kala bàyyi faal di rawe yàlla sax ci ndigal yàlla njëkk ndigal jëf ndigal faal daw tere kala bàyyi faal di rawe man say njaay te yàlla jëf ndigal faal daw tere kala bàyyi faal di rawe Njoor fa bay Abdou Sakor sawru maam Sayna bu Njaay yow la jaam ñu doy loo faal mami Cheikh Amdi Khadi mami Amdi Moodu Mbenda magal leen maam Cheikh Rafal lii du kenn faal li yawa ci sopp Cheikh Ibra Fall jógal taxaw nu sam aka war Baabul Muridiina magal leen maam Cheikh Rafal lii du kenn faal li yawa Cheikh Modou Baye Fall magal leen maam Cheikh Rafal lii du kenn yawa Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah taxaw ca kaw ñu sant borom jam ñi la ilaha illallah
Bamba demoon géej Mam Cerno demoon Ndar la ilaha illallah Mam Sëriñ Koso Askullo Mami Cheikh Modou Kara Koso la ilaha illallah ku sopp Sëriñ Tuuba boy faatu aljana moo ko moom la ilaha illallah Cheikh Rafal Rabbul Izzati wa Jabara Yàlla yaay buur di boro la ilaha demul leen ko bara ñaaw la ilaha jaamuwul gerte nga Rabbul Izzati wa Jabara Yàlla yaay buur di boro la ilaha illallah la ilaha magal Mustafa Mamadu ay di Rasulullah unabi la ilaha la ilaha mo way Sëriñ Saaliw bu ma doonoon Yàlla deedo bay sa duñu be la ilaha sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke naga dolo ñu màggal jooju la waay bu ma doon Yàlla deedo bay sa duñu be la ilaha la ilaha ndaw ñi Yàlla defar bu ma doon Yàlla deedo bay sa duñu be la ilaha illallah kenn moom la ilaha illallah Saaliw bu seen morom bu ma doonoon Yàlla deedo bay sa duñu be la ilaha illallah kenn du fi des kan la ilaha illallah Saaliw la xajal bu ma doon Yàlla deedo bay sa duñu be la ilaha illallah la ilaha baay góor bu ma doon Yàlla jeejo baay saan duñu be la ilaha illallah la ilaha Sëriñ Saaliw weetal nga nu bu ma doon Yàlla jeejo baay saan duñu be la ilaha illallah kenn du fi des kat Sëriñ Saaliw lan xala jaale bu ma doon Yàlla jeejo baay saan duñu be la ilaha Yàlla sax ci lu baax la ilaha illallah dem ak li ko wax bu ma doonoon Yàlla jeejo baay sa duñu be la ilaha illallah Cheikh Modou Gom la ilaha illallah amul morom bu ma doonoon Yàlla jeejo baay sa duñu be la ilaha illallah la ilaha illallah Maam Cheikh Ibrahima la góor ñi deeti Cheikh Ibrahima la ilaha waaw Maam Cheikh Ibrahima la góor ñi deeti wayete kaw la ilaha Maam Cheikh Ibrahima la góor ñi deeti Cheikh Ibrahima la ilaha Dawru Faal ya mata waayo mun waayo ndax yow de ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam way Baye Sall ku la waayo am ndam Cheikh Modou Gom ku la waayo am ndam way Baye Sall ku la waayo am ndam sopp Cheikh ma paate sila magal Cheikh ma paate sila la ilaha illallah La ilaha illallah